Assalamualaikum warahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Sawtul Uqab TV la voix de Jaxaay ñi ngi fii ci keppaaru Sayyidul Anam téere bi ñu jàng nii mooy al mu'jizatul qur'aniya les miracles du Coran mais leçon tey bi ñu jàng nii tey nag ci théorie bu Darwin bi njàngale bi mu tuddee ad darwiniyatul hadisatu wa taxayuratul mufajiatu awi darwiniyatul hadisa wa tafarat bismillahi rahmani rahim ad darwiniyatul hadisa ñoom programme bi ñu tey mooy le nouveau darwinisme yéen dañoo am beneen doxalin bu bees wa taxayuratul mufajia ñun dafa am ay changement brusque yu am ci théorie bi wala ñoom ñu tudde ko ad darwiniyatul hadisatu wa tafarat ñu tudde ko le nouveau darwinisme ak ay li ñuy wax les sporogone wala ay malformation biologique ñu ne dafa am lu jékki-jékki rek am waroon a yàqu am lu mu defar am lu defaru daal di am seet la yooyu lay min ajli ijaadi xallin pour mën a am solution ñoom waa Darwin seen théorie bii ñu indi pour dàq bindu yàlla ni affaire dafa jékki-jékki rek am par hasard pour ñu nag ñu mën a am solution li haadihi al mu'dilati ci gàllankoor bi lan dab nii gàllankoor bi dugal leen ci mball goo xam ne ñoom mënatuñ ci génn allati waqaat fiha ad darwiniyatu léegi nag tawara ad darwiniyona dañoo développé ñu évoluer fii nihayati salasiniyat entre 1930 1920 ba 1930 ma urifa bi nazariyatu tarkibiyatul hadisa gis nga lañ ko tudde ñoom ñu tudde ko la théorie de l'installation moderne ñu ne dafa am benn composant bu bees bu moderne bu xew ci théorie bi nee na boobu nag lañ bëgg nag indil nit ñi léegi aw ma yu'rafu bi darwiniyatil jadida wala ñu tudd ko le nouveau darwinisme beneen théorie doxalin bu bees haysu adafa ad darwiniyona parce que ñoom dañoo dolli mawdu'at taghayurat al mufajia benn programme bu ñuy wax ay changement brusque loo xam dafa jékki-jékki rek am le changement brusque bu jékki-jékki am seetal awi tafarat wala ñu tuddee ko ay support ay déformation génétique seene wahiya hasaba ta'rifim comme niñ ko xamlee nii tasawuhatun la ay tasawuhat mooy ay mal information ci bindu nene bi fii jinatil kainatil hayati ci être vivant yi bi ñu leen ëmbee am xew-xew bu am ñu am malformation beneen xeet daal di juddoo foofu ñu ne loolu tahdusu natijata awamila dafay am léeg-léeg par lan ci lan ay facteur yoo xam ne xaarijiye la yu extérieur ay éléments yu extérieur yu jóge feneen mislal isaat comme rayon jant bi ak yenn planètes yi ñu ne ñoo ñëw yàq lu ëmboon mu am malformation ci biir ba nen wi juddu moo xam doomu xar wala doomu bëy mu juddu nekk beneen race bu bokkul ak bëy awil xalal wala ñu ay yàq-yàq bu am ci ëmb loolu juddu nekk benn race alati yaqa'u day faral di am xilaala amaliyatil inqisam ci côté application boo xam ne bi ñu partagé wu wala benn opération bi ñu partagé wu cellule bi ñu partagé wu ci la am benn paan am yu dugg fi ñu warta dugg donc ko loola yor beneen bind loola nekk race bu bees gis nga li ñuy wax wa hitu addi ila iktisaabi sifatin ñu ne loolu moo waral mu daal di gagner bénéfice yeneen qualité yu bees mu fii datin yoo xam ne am na njariñ ay race mën nañ caa juddoo xeetu bëy wala xeetu mbott yu bokkul ak yi woon haza bil idafati rax ca dolli encore ila taxayuraati tabiiya yenn changement naturel yi encore wa haadihi darwiniyatu alhadisatu darwinisme moderne bu bees bi nag hiya lati yu'axasu biha al yawma mooy bi ñu jëfandikoo ci àdduna bi nag jamono bi de
commencé woon bu yàgg ba léegi nit ñi gëm ko ku leen ci bëgg a génn sax ñu mere la fi ma yataallaq bi nazarati darwiniyati ci lu aju ci théorie Darwin bi ñi ëpp ci àdduna foofu lañ jëfandikoo foofu lañ sukkandiku léegi bi saglin am daanaka partout sax boo ko seetee ànd ak gëm ko lool nag ay déformation génétique à cause de ay facteurs extérieurs ay rayon yu jóge fenn wala ay ngelaw wala benn tàngoor jóge fenn rek daal di soppi ëmb ba woon ci biir loola ëmboon mu judd nekk benn race bu bees inna hadihi nazariyata théorie Darwin bi tadda'i dafa wax ne anna malayin al kainat al hayyati ay millions de êtres vivants yi dund al mawjudati yi nekk ala ardi ci kaw àdduna bi xatta kawanat natijata amaliyati hadas dañoo formé wu rek ngir lan à cause de ay opération incidence yoo xam dafa jëkk de am lu xew rek am yu judd nekk lu bees ñu ne fiiha al adidu min taxayurat que dafay ay changement yu bëri booy am fil aada yi ci organes yi ëmb boobee moo xam xar wala mbott wala signal li hadhihi al kainat al hayya ci les êtres vivants yi misal lu yoon yi nekk jëkki bët yi changé mu am yeneen bët yu bokkul ak yowoon yu mbott amoon wala azani nopp yi comme ñu ne daal jaar ju juddu rek am lu daalu ci kawam dégg nga nopp yi jékki-jékki lang daal di gudd mu soppaliku lëg wari ate ak pomo yi am changement yu ci am wala ajnihati ak laaf yi wa xëyra ak yeneen ci cëri yuqsadu min hadihi taxayuraat yi ñoom nag ñu ngi jublu ci changement bi atafaraat ay mal information alati hadasat moo dal ki ëmboon ak loolu lu mënti doon yaani ataxayuraat alati hadasat fi jinaat mooy changement yi am ci dégg nga ëmb yi léeg-léeg walakin hunaka haqiqatun ilmiyatun mais am na benn réalité scientifique tudd hidu hadihi nazirat bu dindi carrément théorie bi neen ki li mu wax dara amu ci nekkut way ana taxayuraati mu wax ni science wax ni ay changement ay mal information la tu addi ila tatwiri wa tahsin al kainat al hayya mënta développer wala mu gën a rafetal gën a baaxal ay êtres vivants yu ëmboon bal alal aks au contraire annaha yooyu koy tu addi ila izah da koy yàq wa sababu fi zalika xoolal li waral loolu xoolal basitun jiddan lu simple parce que is ana al DNA programme bi ñu wax DNA lahu tarkibatun muaqadatun dafa am benn composition bu compliqué jiddan ba jéggi dayoo wa tasiratu al aswaiyatu gis nga benn influence sans objet bu amee tu addi ila izaiha day yàq loolee wal idrar biha da koy lor da koy yàqate kay xoola yasarahu alimul jinaat benn généalogiste bu américain lan la wax américain boobu lu mu wax nee na atafaraatu sagiratun nee na changement wala malformation yooyu lu ndaw la lu tuuti wa aswaiyatun la yoo xam ni les régularités la biologique lu jékki-jékki rek xaw a mooy am tuuti dégg nga nee na défaut te loolu wa mudirratun day lor aussi lu nuisible wala tahdusu ila nadiran te sax loo raar lay faral di am nekk loo xam ne benn race wala genre da caa mën a juddoo de wa fi ahsani taqdiratin ak nu mu mënti demee takunu ghayra mu'assira loolu nekkul luy def benn effet wa hadhihi al qasaisu particularité bii nii al arbaatu nga xam ne ñeenti la di tafaraat pour mal information yi malformation yi taani annaha la yumkinu an tasili ila ay nawin mënta jàppani nag pour mu dem ba jot nag ba mën a àgg nag nekk ab xeet min anwa'i tadwir ci xeeti dégg nga nee na benn changement aléatoire mu nekk benn xeetu évoluer mënul nekk gis nga fa taxyiratul aswaiyya gis nga ay changement aléatoire bu amee fi nizamin si xasais ci benn programme boo xam ne am na benn particularité bu muy doxee yakunu imma benn ghayra mu'assir nekkul lu jeexital lu am solo aw mu dër wala mu far yàq loola ana taxyir aswa'i benn changement aléatoire fi saatil yadi ci montor loxo masala montor loxo bu jékki-jékki daanu rëcc daanu ci kaw karo yi
mais laa yumkin du jàpp ne an yu addiye looloo waral mu yóbbe montar bi ilaa tahsin adaiha léegi montar bi léegi la gën a dox parce que dafa daanu ci karo yi tasaaroo bal alal arjahi la plupart bu loolu amee an yadurra biha montar bi loolu daanu boobu da yàq montar bi aw fi ahsanil ahwal wala boog sax yaj'alaha mu def ko ghayra faal montar bi dootul dox wa kazalika nakon al huzzatul ardiyatu ak tremblement de terre la yumkinuha an tuhassina al madinata dëkk bi dafa am benn tremblement de terre bu garaaw léegi dëkk baa ngi rafet loolu mën na nekk bal tajlibu laha day indil dëkk bi al xarab dëkk bi rab yàqute kay walaysa mufaaji'an nekkul lu bett sax kay an la yakuna hunaka ne amul te musul am ay misaalin mufidin benn modèle bu utile bu am njariñ fi mawdu'i tafarat al mufida ci lan ci programme ay malformation mu nekk lu am njariñ amul ay laaw yujadu ma yadulu amul dara lu tegtal ala anna tafarati malformation istata'an mun na tadwira sifratin géniyatin mën na waral changement benn code génétique mënul ne loolu mënul ne faqat sabata leer na ne xatal ana ba fi mu ne nii ana kulla tafaraati mboolem malformation yooyu mu dërëtan day yàq waaye du mas a defar waxat kaan yufhamu comprendre nañ mën nañ comprendre ne ana tafarate gis nga malformation yooyu allati quddimat moom la ñu waxoon sànq ala annaha ñu ne aliyatun la benn mécanisme la min aliyati tatawur benn mécanisme de l'évolution loolu la min aliyati tatawur laysa siwa taxyirin géniyatin benn changement génétique rek la yadur bil kainat al hayya day lor yuy dund loolu waaye mënu koo defar waaye yetul xamu bàyyi ko ajisat mooy lu yàqute dootu amati njariñ xool par as sarataan lu mel ni cancer min aksari tasirati mi ngi bokk ci yi gën a def effet al ma'ruf yi ñu xam li tafaraat alal bashar day indi ay malformation ci doomu aadama ku ëmb daanu wala mu dem ëmb def accident doom ji am lu ko dal bu génnee lool day lor doom ji mais mënu koo defar mu doom ji gën a baax wa ma min sakkin amul sikk sakk ni anal aliyatal mudammirata li ñuy wax aliyata tatawur benn aliyata tatawur benn mécanisme évolution fa innahu lam yardus fil waqi loolu musul am ayu amaliyata tatawur benn opération de l'évolution boo xam ne moo tax xayyala imaginal dañ koo janeer rek mu am mécanisme boo xam ni destructif la bu amee day yàq loolu mënta defar mënul nekk mukk benn destruction wala ñu xoolaat démolition jékki-jékki am ci benn ëmb am ci ri ci yàqu mu génn rek di gën a defaru nekk benn race wala benn genre boo xam ne ku juddooti noonu ngay mel beneen genre juddu ñu ne bokkul ak mbott yi bokkul ak yi woon déedéet loolu ay dañ ko imaginer loolu mais nekkul lu am le mënuñoo muus ko waane bëgg xanaa ñu ñàkk fay di ñu di leen gëm loolu yi xanaa ñu di leen gëm loolu xanaa boog ñooñu dañu xalaat li ñii di wax nii ku ko dégloo ak xel nan nga leen di gëmee coow li yépp ak explication bi pour dàq bindu yàlla saxal fi lañu wax ne affaire dafa jékki-jékki am yàlla bindu leen wallaay bala nga ko saxal di nga lay wax yoo xam ne di nga mujj mer sa bopp parce que li nga wax xam nga ne amul benn njariñ amul foo ko teg ku la gëmit ñàkk na fay de xanaa amul xel du sant yàlla jox ko xel muy xalaat benn waay jóge fee rek ne la dafa am benn karaaf boo xam ni dafa jékki-jékki rek wadd ci garab gi ab xob moo wadd ka rek beneen xob wadd ñu tegaloo rek mu nekk benn karaaf wala nga ne ba yàgg rek ay sànq la ñoo dëkkoon fee rek ba yàgg ñax yu nëb yi ne fa ñu jékki-jékki soppali ko mbott nga bëgg koo gëm xanaa amoo xel yow mi gëm loolu ki dàq bindu yàlla dafa saxal la mu wax moom te xel na wu ko yàlla jox la xel noo koy gëmee yàlla nañu yàlla saxal ci ngëm seytaane yee pour jëkk weddi yàlla rek moo leen neex weddi yàlla di xëcc ñi ñàkk fayda ñu di leen gëm ànd ak loola nga di ko gëm wal iyaazu billahi assalaamu aleykum wa rahmatullah